Bassirou Diomaye yàlla moo ñu boole ci liggéey ci biir administration waaye bi may Ousmane Sonko ba léegi ak bi ma dalee ràññee ba léegi néew na ma gis déglu leen ma baax ma wax leen ko parce que mën na am na dimension yu ngeen xamul ci moom néew na ma gis ku jubee ni moom néew na ma gis ku jubee ni Bassirou Diomaye Faye néew na ma gis ku dëggu ni moom néew na ma gis ku compétent ni moom néew na ma gis ku gore ni moom bu nekk nag naa leen wax ni sax moom dañoo bokkoon liggéey bi ñu bokk muy liggéey bu doy doy waar ndax ñëpp xam nañ ni fu ñu la ne impôt et domaine tarxis fa ci mbirum xaalis yomb na